Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Miss Saba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Miss Saba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci fancy boy yi muy mooy yi nga xam ne mooy relier diggante phrase yi wala diggante baat yi tur yi. tey bi ñu am mooy yeet nan lañ koy comprendre yeet lan moo ko tax a jóg. ci ban barab lañu koy fekk ak ndax barab yi ñu koy fekk ni muy wuutee li muy signifié noonu lay wuutee wala benn rek lañ ci jublu maanaam benn jubluwaay di fàttali koo xamante ni mën naa am seetaanut yeneen leçon yi jiitu woon bii di F muy for def nañ ko moom ak A muy N ak S muy sow leçon bi ñu mujjoon a def bii muy baat niki noonu def nañu ko o di or moom itam def nañu ko kon bi ñu am tey mooy waay di yet bu ñu ci paree dem ci n muy neither ak nor pour nga mën a comprendre nag leçon bi da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex. yet mooy lan ci anglais dinañ koy faral di gis ci ñaari côté benn bi mooy dina ñëw ci phrase boo xam ne benn clause la benn wax rek la phrase bi nag day nekk ci négatif temps bi dafay nekk ci present perfect beneen bi mooy dinañ ko gisaat mu dox ci diggante ñaari wax yoo xam ne bu nekk clause bu mat la foofu nag lañ koy jëfandikoo comme conjonction boo xam ne dafa relier ñaari wax am lu mu soppi wala am lu muy wane ci li jiitu ak li nga xam ne moo ci topp. am na lu ñu ñun démb ci diggante sow ak yet waaye ne woon naa la dañuy xaar ba tey ñu leeralal la ko. sow ñaari phrase yi ñaari clause yi yépp amul benn bu ci am naxar maanaam amul contraire bi dafa jot kon lii moo ci war a topp wala lii moo ci mën a topp. Example, it's 8 o'clock in the morning so let's go to work nañu dem liggéeyi. bu dee yeet nag phrase bi jiitu moom lañu bëggoon mu am ànd ak loolu yépp beneen bii ñëw moo ci topp te xaaruñ ko woon nekkul woon luñ doon séentu ngi jowuñ ko woon ndax du nekk lu neex luy dëppoo ak phrase bi jiitu. ci yoon bu gën a yomb ci wolof nga comprendre yeet ci buy nekk conjonction maanaam buy boole ñaari wax mu ngi mel ni da nga ne moom moo organisé réunion bi te moo ngi nii moo fi mujj pourtant moo fi mujj gi de bëgguñ ko woon te yaakaaruñ woon ni tim kii organisé réunion ki nga xam ne moo ko programmé ba mu war a am dina mujj waaye kon mujjee naa def leneen loo xam ne yaakaaruñ ko woon lu ñu séentuwutoon bu boobaa yeet lañu mën a def ci diggante boobu. bu ñu fa defoon soow day tekki ni kon ku organisé réunion rek yow yaa war a mujj gis nga loolu moo tax démb ma junjoon la ne la ñoom ñaar am na loo xamante ni boo koy jàngat ñoom ñaar bu nekk mën nga ko ci dégg ci yoon bu gaaw mais dañuy xaar ba àgg ci yeet déglu bu baax li mu wax. bu fekkoon ne da nga ne moom moo organisé réunion bi ba pare nga jëfandikoo soow doog a wax ne moo ngi nii moo mujj kon day tegtale ne képp ko organisé réunion rek da nga war a tardé waroo teel a ñëw waaye bu fekkee da nga ne moom moo organisé réunion bi ba pare wax yeet ne moom moo tardé day tegtale ne képp ko organisé réunion waroo tardé yaakaar naa loolu comprendre nga ko maanaam ñoom ñaar dañoo wuutee. bu dee ni phrase bi jiitu moom moo war a jur bi ci topp boobaa soow la ñuy jëfandikoo bu dee phrase bi jiitu ku ko def séentuwuñ nga def beneen phrase bi ci topp bu boobaa yeet nga war a jëfandikoo mais incha allah dinañ ko leeral benn par benn andile ay exemple ba nga gën ko comprendre. bu ñu jëlee bi jiitu mooy bu ñëwee ci benn sentence nga déglu bu baax bàyyi xel bu ñëwee ci benn sentence mooy ci benn clause ci benn wax boo xam ne mat na nan lañ ko fay déggee ak lan lañ ci jublu ci wolof bu boobaa day nekk ba tey di tegtale ne activité bi kat commencé na ci li weesu mais ba jamono bi ñuy wax ak yow pareegul xam nga loolu mooy temps present perfect. Example, I haven't planned anything yet mooy ba léegi nii man ba tey nii pareeguma dara waajalaguma dara man ba tey nii waajaluma dara pourtant mën nga jàpp ne am na lu ma programme ba léegi nii pareeguma dara pour def ko. I haven't planned anything yet gis nga ne ci temps bi present perfect la en même temps dafa am négatif muy I haven't. ñu ama beneen exemple
boo ma joxoon wala nga waxoon ma benn mbir jàpp ne am na ku ma ko wax wala dinaa ko wax keneen man la no I haven't told anyone else yet man ba tey nii waxuma ko keneen maanaam ba tey nii kenn déggewul ko ci man li muy tegtale mooy jamono ba ma ko waxee ba tey nii waxuma ko keneen tekkiwul ne nag duma ko waxaat keneen ci li jublu si mais yet gi day tekki ni man defaguma beneen activité boo xam ne mooy tekki wax naa ko keneen mu ñëwee ci beneen côté nag mooy mën na nekk tontu ci bu fekkee dañuy poser question ci present perfect exemple nga ne ma have you found a job in USA USA mooy United States of America ndax am nga liggéey Amérique man la not yet mooy ba tey déedéet ba tey nii amaguma liggéey day tegtale wala laaj bi dafay mel ni da nga jàppoon ne amoon naa ko kon ci li weesu waaye ba jamono bi may wax ak yow amaguma ko loolu mooy not yet mooy pas encore ba léegi nii amaguma ko have you found a job in USA ndax am nga liggéey mooy am nga liggéey day mel ni jot nga benn liggéey ci United States man la not yet mooy pas encore moom ak li weesu benn lañu not boobu mooy ba tey nii amaguma fa liggéey nga bàyyi xel loolu mooy point bi jiitu ci bu fekkee yet dafa ñëw ci benn clause nga war ko déggee ne day tegtale ne wax ji kat jàppoon nañu pare na waaye ba jamono bii nii pareegul temps bi ci present perfect lay nekk en même temps négatif lay nekk ndax matagul léegi ñu dem ci beneen bi bu fekkee dafa ñëw nag dox ci diggante ñaari clause nga xam ne moo tax a jóg leçon bi bu boobaa tamit am na benn déggin wala déggin boo xam ne ñaar lay nekkee muy lan waaye comme baat wala nga ne ànd ak loolu yëpp ndax comme ni ma la ko tënkalee woon ci commencement bi ne la phrase bi jiitu la ñu bëggoon mu am bi mujj séentu wuñ ko woon bu fekkee yet moo ci dugg bu fekkente nag sow moo si war a dugg day tekki ne kon li njëkk lii rek la mën a jur mooy lu mujj li bu ma ne I have to accomplish the work yet the time is over pourtant de maa ngi war a mottali liggéey bi de ànd ak loolu yëpp wala ma ne waaye temps bi dem na I have to accomplish the work loolu clause boppam la man war naa mottali liggéey bi wax boobu leneen mënul ko yàq wax ju mat la mën nañ ko dégg loolu mooy clause boo xam ne independent waaye ba léegi tim the time is over mooy heure bi dem na waxtu bi weesu na passé na léegi moom mënatuma continuer loolu tim wax bu ñu dégg la clause boppam la mais boo leen bëgg def ci benn phrase muy tegtale ne lii dafa ñëw si barab boo xam ne séentu wuñ ko woon mooy bi yet ñëwee li ci toppat boobaa lay yet di nekk conjunction boo xam ne dafay coordonner ñaari wax lënkale leen takkale leen ñaari idées yi ñoo xam ne bii séentu wuñ ko woon ndax bii lañu séentu woon I have to accomplish the work wala I have a lot of things to do but the time is over lu lay tekki I have to accomplish the work yet the time is over nga bàyyi ci xel bu baax ñu continuer ci yeneen exemple bu ma ne la I am not good at English yet I am teaching you I am not good at English mooy man foruma ci anglais man samay anglais leerul man mënuma anglais yet mooy ànd ak loolu yëpp I am teaching you mooy maa ngi lay jàngal bu ñu xoolee ñaari phrase yi ñaari sentence yi ñaari wax yi ñaari clause yi bu nekk bu mat la boo ne I am not good at English mooy man mënuma anglais loolu phrase bu mat la independent clause la waaye I am teaching you ba léegi clause bu mat la dépendre ci beneen waaye bu ñu àndee nga gis yet ci diggante bi mooy tegtale ne kon koo xamante ni mënul anglais rek wax dëgg warul mën a jàngale anglais gis nga I am not good at English yet I am teaching you wow how does it come if you are not good in English or at English how do you teach someone else I am not good at English kon mooy phrase boo xam ne mën nañoo wax ne loolu mat na kon dégg nañ ne moom mënul anglais wala man mënuma anglais kon séentuwuñu mu jàngale ku mënul waaye buy jàngale yet la ñuy dugal bu ñu dugaloon sow mooy tekki ne kon ku mënul anglais rek mooy jàngale anglais fekk na bu ñu ne yet mooy kon ku mënul anglais séentuwuñ mu mën a jàngale anglais I am not good at English yet I'm teaching you nga bàyyi ci xel ñu demaat ci beneen exemple ci leeral exemple bu ñu njëkkoon a wax ci wolof moom moo organiser ñëw bi te moo ngi nii kat moo mujj boo ko bëgg a wax bu dee jigéen ki lay wax da nga naan she organized the meeting yet she came later
She organized the meeting, yet she came later. moom kat moo organisé réunion bi moo ñu woo ñun ñëpp ànd ak loolu yëpp wala nga ne waaye gis nga xoolal moo fi mujj mooy she came later. She came later dafa ñëw ci jamono bu tardé. She is late moom ci boppam moo tardé comme ñaari waxin yooyu bokkuñu ndax later ak late. She organized moom moo organisé kon loolu mën nañu ko dégg she organized the meeting loolu wax bu mat la clause bu mat la. She came late tim beneen clause bu mat la bu yet duggee day tegtale ne képp ko organisé benn mbir kanaa kay waroo tardé mooy waroo fa mujj gis nga kon yet li muy liggéey foofu boo fa defoon soow lu muy tekki mooy kon ku organisé benn meeting rek yow yaa fa war a mujj nga bàyyi ci xel bu baax ñoom ñaar ni ñuy doxee ñaari baat yoo xam ne dañuy toppante bii bu amul rek kon bii moo war a am muy sow ak yet. beneen exemple bi ñu koy mujjee mooy bi comparé wu ak li ñu amoon ci sow bi leçon bi weesu woon. Bonis she didn't study her lessons mooy moom du daan jàng ay leçon waaye nag dañoo yéemu lan moo tax yet she passed the exam muy ànd ak loolu yëpp moom passé na moom jàll na xam nga bi weesu ci sow dañoo waxoon ne moom góor gi duy jàng leçon loolu moo tax jàllul woon bii nag da nga ne jigéen gi moom du doon jàng waaye ànd ak loolu yëpp moom jàll na kon she didn't study her lessons yet she passed the exam moom du doon jàng ànd ak loolu yëpp xoolal pourtant moom jàll na de li muy tegtale comme que yet dox na ci diggante bi mooy bu fekkente ne jàngut ay leçon kon waru la mën a jàll bu jàllee nag mooy li xew séntu wuñ ko woon waaye bu doon ne soow moo dugg ci diggante bi wax bi du tëddee noonu day tegtale ne konoon ku jàngul ay leçon am kay moom mooy ki war a jàll bu fekkoon dagg ne she didn't study her lessons so she passed the exam day tegtale ne kon moom jàngul ay leçon am loolu moo waral moom dafa war a jàll waaye boo ne she didn't study her lesson yet she passed the exam mooy moom du daan jàng ay leçon am ànd ak loolu yëpp moom jàll na ci examen yi yaakaar naa digga comprendre li ñu jublu si yet si ñaari anam yi ñu ko leer leen ni soit mu ñëw ci benn sentence mooy ci benn wax ci benn clause mujjee nag ci baat bi temps bi nekk ci present perfect en même temps mu nekk négatif di tegtale ne ba tey mbir moomu àggagul wala matagul wala ni ñu ko bëggee woon mateegul ko beneen bi mooy bu fekkee dafa ñëw ci diggante ñaari clause nga xam ne moo tax a jóg leçon bi mooy mu am li ñuy wax wala mu bokk ci classement bi ñuy wax fancy boy muy conjunction yi bu boobaa day tegtale ne phrase bi ko jiitu kat moom la ñu séntu woon wala mooy li waroon a am ànd ak loolu yëpp leneen li xewaat ci ginnaaw séntu wuñ ko woon te mu jinaa am muy yeet mu wutee nag ak soow si bu dee soow phrase bi jiitu comme am na lu mën a xew mooy li jiitu sow wala li ci nga xam ne moo topp ci sow mënula ñàkk yeet nag mooy phrase bi jiitu yeet am na kon wax dëgg yàlla leneen di topp ci yeet warul woon a mën a am. Thank you so much. Bye bye.